أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثارهم واقتدى بعديهم إلى يوم الدين. macha allah fa tabarakallahu mbokk yi ñuy seetaan si suñu chaîne bi di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi nag di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg sa bopp te fekk laa ki xéewal. waaye bala ñuy dugg ci waxtaanu tey mbokk mi di ñaanal way dawlu yu jiitu yàlla borom bi subhanahu wa taala xare leen àjjana bi jaay seydil wujuud sallallahu alayhi wa sallam. waaye mbokk yi itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd ci lali hôpital yi yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg leen ci anam gu wér. ñu tëdd ci kër yi feebar itam yàlla borom bi subhanahu wa taala yëkkati leen ci anam gu wér. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen jàmm, may leen liberté, ñu génn ci jàmm. di ñaanal mbokki dawlu yi itam yàlla may leen xolu muñ. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu di tukki, moo xam yoon wuñ mën a jël, yoonu ndox la, yoonu avion la, ak yoon wu mën a doon, yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm leen bañ dem ci jàmm dellu si ci jàmm. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, ñaanal itam kilifa aada yi ak mbooleem fu waay nekk di ñu siibur, ñu ngi lay ñaanal jàmm yàlla borom bi subhanahu wa taala boole ñu ko bi jaay seydil wujuud sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi nag macha allah fa tabarakallahu comme niñ koy defee yéen ci waxtu wu ne di leen indil ay secret yu am solo yu ñuy jëlee ci alquranil karim yi di wax ne nag yàlla moo ko waxal boppam maa faraqnaa fi kitaabin min shay'in. di wax ne lu doomu aadama bëgg rek su sa àndi teeyaayu ba kanam rek ñaan ko yàlla subhanahu wa taala mën na la koo may. moo tax mbokk yi ñuy indi waxtu wu ne ay njëriñ yu am solo ngir doomu aadama bu ko bëgg a jëriñoo def ko yàlla borom bi subhanahu wa taala mën na caa may ay xewal. di wax ne nag mbokk yi yéen ñi nga xam ne yàlla dafa def ngeen bëgg a tukki, moo xam tukki ci avion la, moo xam tukki bu mën a doon, waaye daal yëpp yi dëgër na. bu dee kayit koy lijjanti la yombut, bu fekkee ne itam maanaam yoon woo war a jaar la nga war a leeral daal yàlla war a leeral yoon wa daal amagoo ko, moo xam lu mu ca mën a doon nag mbokk mi secret ngi ni wu am solo wu yomb lool woo xam ne doomu aadama bu yàlla def nga bëgg a tukki ak tukki bi lu mën a doon, boo ko defee subhanahu wa taala yàlla borom bi subhanahu wa taala dana leen niital yoon wa ba nga yegg fa nga jëm. moo xam tukki bu mën a doon nag ak lu ko mën a téye rek boo ko defee yàlla borom bi subhanahu wa taala muy aji dégg ji dana la yombalal sa yoon bu jaay nam gën a yombee. bokk bi nag niñ koy liggéeyee mooy ki nga xam ne yàlla dafa def mu bëgg a tukki, moo xam tukki bu mën a doon, na jël watiini bind ko ba naasi. watiini ba naasi nag boo ko doon compter ci ay saar defe naa ne bu dul ñaar fukki saar defe naa dana nekk fukk ak juróom-ñeent, yaakaar naa sax ñaar fukki saar la. te wax ne yéen ñi nga xam ne yàlla def na ngeen bëgg a tukki, gis ngeen ko moo nekk nii, moom lañ bind nii ba bàyyi, gis ngeen ko nii watiini la ñu bind ko moom itam ba naasi moo ngi noonu. mbokk bi nag ki nga xam ne yàlla dafa def mu bëgg a tukki am lu ko gàllankoor, moo xam rab moo ko gàllankoor, ndax am na ci ñoo xam ne rab mooy gàllankoor seeni mbir, te luñ dugg rek ba yaakaar rek dafay tas, même bu du tukki sax luñ dugg ba yaakaar gi dafay tas. rawat nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki kayit goo lijjanti rek ñu ne la des na genn, loolu la léeg-léeg rab da koy def, ñu bàyyi ci xel. waaye itam am na ci ñoo xam ne rab du leen yàqal, waaye li leen yàqal mooy lan cat, seeni mbir lu siiw yàqu bala ñuy dugg ci dara rek dañ koo mën a nëbbu mu sotti ñu doo ko wax, waaye buy siiw yàqu kooku itam laaj na ñu defaral ko yaramam. waaye ki nga xam ne yàlla dafa def itam mbokk mi mu bëgg maanaam fu mel ne maanaam lu mel ne lu mu dugg rek moom itam mu yàqu, moo nem def itam mën na ko waral. muy ñetti mbir yoo xam ne dafay topp nit fu mu toll, muy rab, def wala mu mel ne wàllu
cat moo tax ñett yooyu mbokk mi dafa neexut a ràññee waaye képp ku mën a doon ci ñett yi mu topp doomu aadama ba nga xam ne mënta tukki wala mu topp doomu aadama ba ay mbiram mënta jëm ci kanam yow mi bëgg a tukki nag tey yaa moom waxtaan wi na nga bind wattiini ba naa si mbokk mi doo tëbal benn saar nag te saar bu ci nekk itam na nga indi bisimilahi rahmaani rahim nga bind ko ba mu jeex bindee wattuuni nga boo bindee wattiini daal di ci teg iqra gis nga teg si inna anzalnaahu daal di ci teg lam yakuni jàll ak moom izaa zulzilatil aadiyaati alxaariyaatu alaykum takaasur ngay bind moom itam nga bind ko wal asri waylul likulli bind ko alam tara kayfa fa'ala liilaafi qurayshin ara'ayta innaa a'taynaaka al-kawsara qul yaa ayyuhal kaafiruun izaa jaa nasrullaahi tabbar qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas mu jeex mbokk mi gis nga loolu boo ko bindee ba mu jeex danga koy jël nga xooj ko ci ndox nga daal di ci def xobu sibi mbokk mi nañ ko diglu bu baax xobu garabu sibi nag mbokk mi ñu ko xamul mooy garab gu njool goo xam ne garab gënu koo féete jëm kaw ñu bàyyi ko xel mooy garabu sibi moom la ñuy wut mbokk mi ñu daal di ko koy booleeg moom xooj ko te soo koy sangoo yéen ñi nga xam ne yéen a koy sangoo ñu ngi koy sangoo ci juróom-ñaari fan ci lañ koy sangoo waaye ci biir juróom-ñaari fan yi mbokk mi doo ko sangoo mukk ci suuf yow bi nga xam ne am nga terrasse boo taxaw na nga taxaw ci kaw terrasse nga sangu ko ki nga xam ne nag yàlla def na amul terrasse bu mu taxaw dafay wut mool ñaari mool ba ñetti mool tegale ko taxaw ci di ko sangu muy wàcc ci suuf waaye yow mi nga xam ne yaa koy sangu bul taxaw mukk ci suuf wutal loo teg ci suuf taxaw ci kawam di ko sangu ba muy juróom-ñaari fan soo ko defee ba ci juróom-ñaari fan yi yàlla matalut sa loolu nga bëgg muy sa mbébét na nga ko defaat ko bu soobee yàlla balay mat ñetti yoon yàlla borom bi dal subhanahu wa taala dana yombal koo ko yoon képp ku bëgg a tukki nag laa wax ak tukki bu mu mën a doon yàlla bëgg yàlla yombalal la tukki booba na nga fexe ba na nga jël lii nga bind ko insha allahu subhanahu wa taala yàlla borom bi subhanahu wa taala dana yombal kooku sa yoon te doo ci am benn jafe-jafe dem soob na yàlla subhanahu wa taala tey nag mbokk mi loolu lañ leen doon indil di ñaanal ñëpp jàmm subhanahu wa taala defal ñu sutura bi jaayi seydil wujuud sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf